bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax, leen balu aq di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangu suñuy jaamu yàlla yépp te jéggal na suñuy bakkaar ci barke alxuraan. mbokk yi mel ñu ngi ci weeru koor di weeru tedd, weeru màgg, weeru bari ngëneel, weer woo xam ne kon mbokk yi mi ngi mel ni mi ngi dem. tax na kon nañ góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla yi, farlu ci bu baax a baax te xam ne kat weer gi nii boo xam ne boo xasee ba dem kat xool mbaax lañ fakkaatan déet. kon nag nañ góorgóorlu profitoo ci promotion mag bi nga xam ne ñi ngi ci. kon nag yàlla na borom tabaaraka wa taala lépp luñ ci def rek yàlla na ko yàlla nangu te ful ko barke alxuraanu karim. mbokk yi weeru koor di weeru alxuraanul karim di wax ji nga xam ne wax ju tedd bàyyi ko ci ko tedd, téere boo xam ne ni lépp la làmboo, ndax borom bi nee na téere bi bàyyiwuma dara, lépp ci biir maa faratna fil kitaabi min say. kon alxuraanu karim lépp mu ci biir alxuraanu karim. ba tax na kon mbokk yi alxuraan julli war na koo fonk bu baax a baax, itam yépp ma def ko alxuraan te xam ne kat alxuraan moom wax ju tedd la, doon mela yoo xam ne ni ci mela borom tabaaraka wa taala la bokk. kon mbokk yi wax gi nii di wax ju rëy, wax joo xam ne ni dafa ñëw ngir jubal nit ñi, dafa ñëw ngir xettali nit ñi. téere boo xam ne képp ku ci jàpp rek da nga taxe, képp koo xam bëgg ngaa jub rek yéen gën a gaaw mooy jàpp alxuraanu karim. moo tax borom bi na inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. téere bii daal alxuraan ji daal mooy jub gi nga xam daal képp koo xam ne bëgg ngaa jub rek yoon bu gën a jub mooy alxuraanu karim. kon mbokk yi alxuraan ak njub la ngir doomu aadama yi. moo tax borom bi ne maa wàcc alxuraan nag, waaye nag alxuraan ji kat ak njub la ñeel doomu aadama yi. hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. kon mbokk yi alxuraan gindee ka tax a jóg, gindi nit ñi teg na siraatal mustaqim moo tax a jóg téere bi. moo tax borom bi ne fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yasqa. borom bi nee na kat bu leen ak njub dikkalee bàyyi ko ci man, ku ko topp doo sànku doo taxee di. borom bi nee na ak njub de bu leen bàyyi ko ñëw fi man, ñëw ci yéen, képp ku ko topp doo taxee di te doo sànku. te njub gi nag mooy alxuraanu karim. moo tax mu ne falaa yadillu wala yasqa. waaye nag ku ko won gannaaw sag dund dana naqari lool, dana karaj tey du neex. kon alxuraan moo képp koo xam ne bëgg nga sag dund jub, sag dund neex, jàppal téere bii, ndax borom bi moo ko wax. waaye képp koo woon gannaaw borom bi nee na sag dund dana naqari lool, dana karaj. wa man axrada an dikri fa inna lahu maxiisatan danka wa naxsuruhu yawma alxiyaamati axma. kon mbokk yi alxuraan li ko tax a jóg mooy jubal nit ñi, génn leen ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer. ni ko borom bi waxee kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur. kon téere bi dafa ñëw génn ñu ci ak lëndëm yóbbu ñu ci ak leer. kon mbokk yi ku bëgg ak njub rek jàppal alxuraanu karim. alxuraan kat dale génn ci lëndëm yóbbu la ci ak leer.
moo tax borom bi waxaat ne wa laqad ji'naahum bi kitaabin fassalnaahu ala ilmin hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun borom bi nee na kat andi naa leen téere boo xam ne ni lépp laa faram fàcc ci biir daal nag xam-xam moo ne ci biir ak njub la waaye nag yërmande la kat ñeel ñi nga xam ne gëm nañ ko kon mbokk yi ab téere ngi nii téere bu tedd téere boo xam ne ni léppam tuyaaba la moo tax borom bi tabaaraka wa taala waxaat ne qul inna hudallahi huwal huda wala in ittabaxta ahwaahum ba'da allazi jaaka min al-ilmi borom bi nee na de njubug yàlla gi dong mooy ak njub njub gi nga xam ne moo bàyyi suñu borom moom dong mooy ak njub waaye leneen loo topp rek bànneex la waaye njub gi daal mooy li nga xam ne mooy téere bi nga xam ne bàyyi ko na ci borom tabaaraka wa taala wax borom bi ne képp koo xam ne bàyyi nga fi njub gi kon bànneex ngay topp bànneex rek nga topp waaye toppatoo li nga xam ne mooy dëgg kon mbokk yi alxuraan ak njub la ñeel doomu aadama yi moo tax borom bi ne wassalaamu ala man ittaba al huda képp koo xam ne nga mucc rek toppal njub gi te njub gi muy alxuraanu karim te moo tax doomu aadama yi bare bari ñàkk xam gu ñàkk xam téere bi moo tax ñu wan ko gannaaw waaye alxuraan képp koo xam moo doon sa lépp ndax téere bi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko jox ku tedd mu andi ko ci ku tedd mu Jibril alayhi salaam andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp ay digal ak i tere borom bi ni bëgg ñu mel la def ci téere bi jox ko suñu sang bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndax mbokk yi alxuraan borom tabaaraka wa taala nee na ab téere ngi boo xam ne maa ko wàcc topp leen ko ndax kat yàlla yërëm leen wa hadha kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabihuhu gis nga ndigal la joxe dana fattabihuhu wattaqu la'allakum turhamun kon téere bi dañ ko war a topp diglu ay ndigalam di wattandi ko ay tereem wax borom bi waxaat ne ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum la ko toppal li nga xam ne wàcc naa ko mu bàyyi ko ci man ma jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi alquranul karim dañ ko war a gëm te xam ne kat alquran dafa ñëw ngir jubal doomu aadama yi képp koo xam ne tënk ko ci alquran rek yow moom yaa ngi ci yoonu jub moo tax borom bi ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab kon képp koo xam ne ba ngaa topp téere bi gannaaw borom bi waxee ne téere bi ak njub la képp koo xam ne nag ba ngaa topp téere bi nooy def mu ne danga koy jàng te di ko settantal liyadabbaru ayaati kon alquran jàng ko di ko seetantal moo tax nga jub waaye nekkul loo xam ne dañ ko jàng nii rek te xamul li muy wax déet faaw nga di ko jàng di ko seetantal xam li borom tabaaraka wa taala di wax xam li mu bëgg ci ñun ñu def ko xam li nga xam ne dañu koy tere ñu di ko wattandiku loolu ñu koy may mooy ñu di ko jàng te di ko seetantal kon mbokk yi faaw alxuraan ñu di ko seetantal mooy tax ñu mën a xam li nga xam ne borom tabaaraka wa taala ñu ngi koy wax ak ñun. te mbokk yi alquraanu karim mooy leetar bi nga xam ne borom tabaaraka wa taala dañ ko yónnee te mbokk yi kat ab leetar moom buñ la ko joxee te xamoo lañ la wax ci leetar ba du la amal njariñ faaw nga xam leetar bi ki la ko yónnee li mu bëgg
waaye fekkee dañ la ko jox rek nga daal di lem am jekk teg te xoolu leetar bi jàngu leetar bi du la amal njariñ. kon nag téere bi ab bataaxal la boo xam ne borom tabaaraka wa taala dañu ko yónnee moo tax faaw kon war nañoo gëstu alxuraan xam alxuraan ndax mbokki alxuraan kat boo ko xamee mooy tax nga doon nit koo xam ne ni danga doon nit ki nga xam ne moom la su borom tabaaraka wa taala bëgg nga mel. alxuraan képp koo jàpp te dëggal ko dana defar ba ku la xool xam ne yow mii de alxuraan juy dox nga. moo tax borom bi waxoon na afala yatadabbaruuna alxuraan am ala qulubin aqfaaluha. waaye nit ñi moom lan moo tax duñu seetal téere bi wala boog seen xol yi moom dañ koo xombe dañ koo tëj. lan moo tax nit ñi duñ bàyyi xel alxuraan seetantal wala boog xol yi moom dañ koo kànnaare dañ koo tëj. mbokk yi loolu ab laaj bu rëy la te mbokk yi alxuraanu karim day dolli ak ngëm yàlla. gis nga alxuraan bu ñëwee ci xol boo xam ne dafa fekk mu gëm yàlla ba alxuraan ñëwee daf koy dolliwaat la borom tabaaraka wa taala moo ko wax. innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat xulubuhum waaye rek wa ida tuliyat alayhim ayatuhu saadatum imaana. borom bi nee na bu jàngee aay rek day dolliwaat seen ngëm. kon gis nga comme alxuraanu karim day tax sa ngëm yàlla gën a dëgër doonte tax gëm nga yàlla waaye bu alxuraan ñëwee daf koy yokk. moo tax borom bi ne wa iza tuliyat alayhim ayatuhu saadatum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun. kon mbokk yi kon loolu dégg ci ne kon alxuraanu karim day yokk sa ngëm. moo tax mbokk yi jullit bi fu mu mën a nekk rek war naa yittewoo alxuraanu karim ndax mooy wax ji nga xam ne wax féetewu ko kaw. lépp loo mën a wax lépp loo mën a jàng di ci wut tuyaaba alxuraanu karim doon na sëkk tuyaaba. kuy wut tuyaaba rek kuy wut yiwu bari rek ak alxuraanu karim doon na sëkk ndax mooy li nga xam ne waxe borom tabaaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool saaba yi fonkoon ko lool ba ci taabe woon nii ba ci suñu mag ñu baax ñi. kon ñu nit war ñoo def yitte bu rëy ci alxuraanu karim bëgg ko di ko jàng di ko jàngalu. te kat mbokk yi mooy téere bi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam dañ la laaj noo ko jàppee woon. moo tax borom tabaaraka wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko jàppal bu baax a baax lii ma la jox lii ma la waayu jàpp ko bu baax a baax nga xam ne kat mooy yoon wi jub yi mooy téere bi fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. waaye nag wa innahu la dikrun laka wa li xawmik wa sawfa tusaloon. kon mbokki loolu moom kenn ku ne war nga bàyyi xel loolu borom bi ne wa sawfa tusaloon kenn ku ne borom bi tabaaraka wa taala dala laaj mu jàppee woon téere bi. kon mbokk yi dañu xam ne kat ab téere ngi téere boo xam ne ni téere bu tedd la téere boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala giñ na am ñetti ngi ñoo xam ne ci alxuraan borom bi la muy giñ rek mooy téere bi la doon giñ ne wax ju màgg la wax ju tedd la. fala uqsim bi mawaaqi'i nujum wa innahu la xadamun law ta'lamuuna azim innahu la qur'anun karim fi kitaabin maknuun la yamassuhu illa al-mutahharun. bokk borom tabaaraka wa taala bu waxee rek mu dee waaye bu dee bay giñ xam na borom tabaaraka wa taala kon la muy giñ ñor na ko te nee na téere bii kat téere bu tedd la téere bu màgg la. bal huwa qur'anun majid. borom tabaaraka wa taala ni mu teddee lépp lu mu ne tedd na rek mbokk yi loolu tedd na. kon mbokk yi alxuraan ngi noonu doon téere boo xam ne ni mi ngi wàcc ci weer wi di weeru koor. kon mbokk yi nañu bàyyi xel alxuraan bu baax a baax di ko jàng te di ko settantal te xam ne kat alxuraanu karim képp ku ko jàpp te dëggal ko lu yom la xiyam kat da nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy way taxe yi. kon mbokk yi ñoo ngi taxawlu foofu di ñaan borom bi tabaaraka wa taala boolu ci ñi nga xam ne mooy ñooñ alxuraanu karim. yàlla na borom tabaaraka wa taala boolu ci ñooñ alxuraanu karim ñi nga xam ne dañ koy dund te du ko jëfee lu yom na borom bi tabaaraka wa taala ko yàlla na suñu borom nangu suñu koor nangu leen suñu koor
jéggal na suñu bakkaar yépp wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu